boo xoolee bu yàggul dara bi nga nekkee tout tànk ci commencement bi xamoo woon dara lu dul ay jooy di yuuxu mais avec le temps nga commencé di jàng wax ak dox am na loo bëggoon torop danga bëggoon découverte di découvrir des fois nit wax nga toppaat ci te doo xam li muy wax wala ngay jéem a jug di force di dox loolu lépp day tegtale ni développement lu nekk ci yow la depuis ba nga juddoo yàlla moo la ko bindaale su nekkutoon loolu bi nga juddoo fi nga nekk rek ngay nekk loo avancé bépp nit boo gis ci àdduna nga gis ko mu ràññeeku ci ay compétence am wala mu xarañ ci lu muy def dafa fexe développer boppam dafa utiliser développement bi ma la doon wax bi yàlla def ci moom bi mu juddoo yow nag su fekkee ni développement boobu gisoo ko sa bopp su fekkee ni fi nga nekkoon daaw fi nga nekk ren wala su fekkee ni li nga xamoon daaw ci sa xam-xam ba tey moom nga xam c'est parce que dangaa taxaw dangaa rey xale bi nekkoon ci yow xale bi bëggoon découverte ak loo mën a nekk élève nga wala ouvrier wala lu mu mën a doon dangaa war a développer say compétences ci domaine bi nga nekk ci domaine bi nga xarañ parce que yàlla kum bind am na lum la may bu dul dara société bi dan laa soxla wala yow dangaa bëgg toog rek di seetaan keneen di la gën a xarañ ci sa domaine yaakaar naa bëggoo loolu kon fexe la développer sa bopp léegi ana naka ngay développer sa bopp naka ngay développer sa bopp dépasser fi nga nekk loolu lu yomb la lu mën a nekk ça suffit seulement nga bañ kumpa bul bàyyi dara ump la ci sa domaine bul bàyyi dara ump la ci li ngay liggéey bul bàyyi dara ump la ci li ngay def comme bi nga nekkee xale ni nga daan bëggee waxee soo waxee nit ñi reetaan la comme ni nga daan bëgg a doxe di jub ak a daanu kon bul bàyyi dara ci sa domaine bi ngay yëngu mais na nga nekk ku am passion ci li ngay def am passion ci bëgg xam lu bees nit ki lépp lu mu bëgg lépp lu muy def bëgg ko dootul nekkati coono ci moom te lu muy gën a avancer di ko gën a bëgg fixer sa objectif da nga xalaat li nga bëgg a nekk da nga am confiance ci sa vision personnelle mooy première étape pour nga maîtriser say compétences loolu mi ngi nuroo ak comme soo bëggoon ji rek li ngay njëkk a xool mooy suuf su baax après jiw bu baax après li ci des mooy toppatoo bi ci war di ko arroser ak leneen soo ko defee li nga ji day daal di màgg mel ni nga ko bëgg na nga xam ne mook sa dund gi rek ñoo yam li ñu yamee mooy suuf su baax si mooy sa xel jiw bi mooy say xalaat ndox mi nga daan arroser mooy say jëf mais léegi nag mënoo ji gerte di xalaat am ñebbe toujours li nga xalaat ba def ko am si xel mu rafet bi si topp mooy nga xam yaa ngi fan maanaam ban point nga féete ci sa domaine nga xool say point faible nga jéem ko dindi léegi nag commenceel bul nangu fi nga nekk tey suba nga nekkaat fa bul yàq sa temps ci lu amul njariñ temps dafa cher def naa ci benn vidéo dinaa ko def ci suufu vidéo bi nga seetaan ko su fekkee seetaan ko soo paree na nga calculer sa bopp chaque jour balaa ngay tëdd lan laa am tey ci xam-xam lan laa def tey na nga fàttaliku bu baax que ne dund gii benn yoon kese la benn yoon nga koy dund kon dund ko honorablement soo jéemul avancer soo deewee da ngay perte
su fekkee vidéo bi neex na la na nga aimé te wax sa xalaat ci commentaire yi ak lan nga bëgg ñu waxtaane ko fekkee abonné go nga abonné bés cloche de notification bi pour bépp vidéo bu ñu dugal YouTube envoyé la ko